waaw waaw finalu yàlla ndeysaan diggante Mame Bouba bu Niodior moom ak xale bu réew bu Niodior waaw waaw ici à Dionewar ce 12 février 2023 waaw waaw xale bu réew mooy borom ngembul rouge bi Mame Bouba mooy borom ngembul noir bi ndeysaan waaw waaw Mame Bouba naka jëfula mi a faña xale bu réew a plaqué an waaw waaw xale bu réew ama fan sawa jega de xale bu réew ama fa Mame Bouba xale bu réew ama fa Mame Bouba xaar décision arbitre fa lay gën a leere Mame Bouba waaw waaw Mame Bouba xaar du fa oh c'est le fair play